danaa def bis bu ñëwee ñu dem Daaru Salaam fanaan fa ba asamaan set ñu xëy jaar kër sañ ak ñàng ku ñu ci kër gi am bis nag man ma dem ba ndawee ma dem ci sama kër yi ma tudd ba nga xam maa ngi jàppante ñaaw ñu woose ma ñu mu ne ma ko demoon waaye fonka mi guddi gi waa ji de fonka ma ko guddi gi dama ko fonk lool ngir ñu ay fii ci àddina boo jógee suñ Bamba baam li ma am kon nag googu du muy sama guddi fonkal ma ko waa ji de demal fee def fa lee maa ngi fi def nangam ne ko bi ak mu ne ma naggal naa ma ne ko may des naa tuuti de ma jóg tooj ko lal bi ma dem Aïcha daal dem bu kenn xam ne ci ka nekkoon ma dem biddanti nag dikk ñoon ma gàtt mu ne foo nekkoon waa ji foo nekkoon ne ko ma damaa demoon guy lonk rek fekk xaay rek guy lonk na ko daa wax boobu ba mu demee at bu njëkk ma nag nga xam ne mooy 1968 ma dem ci rakaat ci gàmmu maam kon ne ko ñu war koo def ma fàttal la ma waxoon 1969 nag ma dem ca gàmmu ko Kinshasa kon Kinshasa ak Abdou Mbacké mii ci ridis ak Moustapha Kane ñu ko ñu dund ak takkusaan mu génn toog ci hôtel bi di waxtaane sëñ fa daa gannaaw meen bis bi ak mi ngi bëgg dellu si te moom nanguwul bisub jam ko ci fàttali ko kooka nooñu def kon te xanaa suñu demee rek xanaa jàngi kaamil te bañ ko jàng dafa ak dara ci takkusaan ñu dem tëri ci guddi gi naka ma ne gëmm rek ma dégg fëgg bunt bi ci Kinshasa ni tax nga xam ne moo am ndax duma ci juum na loolu xam boo ko xam feddu ko na la ko waxaate rek dégg nga maanaam mu ci fëgg bunt maa yi yeewu mu ñu ma génn mu fekk maa ngi postal ma jiitu postal ci bunt yi day boobu du màkk ne ko ñëw tëdd fii fekk moom suba ñu bukk néeg du màkk ñu toog tëdd fi suuf nekk ma ne gëmm rek maa ngi dégg ngelaw li ngelaw xam naa ne maa ngi Kinshasa ma gént jéggi Abdou Mbacké wuti ko ascenseur ba nag ma bu jub ascenseur ba ma fekk ku toog dër bu sëq bu weex tàll yor kaala gu wàcc ñaari wet yii ñooy ko xool ma ragal ko nag dëpp bëgg daw nag wuti nag sama néeg mu ne ma ma gesu sikki mi daan mu ne ma waxati wala waxam ne nag xafet yeewu naa yëpp du màgg ba mu saak am ñu doon sañ fa la gis naa ko léegi da koy wax dëkk soo jëm at mi lañ ko tàmbalee kon nag tënk baa ngoog dégg ngeen sëñ Modou Moustapha Mbacké Falilou ci li nga xam ne moom la fonke Kazu Rajab ñuy ñaan nit fonkale ko di ko ñaan waxuñu taaliba murid rek waaye bépp jullit di wax ashhadu an laa ilaha illallah ñu ngi lay ñaan nga fonkale lool ndax sëñ Fall moom yeeyoo na ko ndaxte lu mu joxe ndigal la lu mu fàttaliwaat la lu mu liggéey. Borom Tuubaa dafa wax ne yàlla fajal yittey mbooleem ñi jóg di ma jëfal lu ñu sàkku may leen ko te boole leen musal loolu la way wi firi kon nag Kazu Rajab dëgmal na ñuy ñaan. léegi waxtaan wi yàgg na sax lool waaye ngeen bal ma ci àq ndax waxtaan yëpp ñu woon nekk ci sëriñ bi ak jumaa ji ak sëñ bi dox na sëñ Fallu ci ak nekkam lañ ci mën a wax li war na dellusi nag mooy Kazu Rajab day guddi goo xam ne gii moom du guddi sëñ Fall rek guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jullit yëpp ndax suñu borom ci la woo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jóge Makka jëm Baytul Maqdis ñu ci boromam foofu la sunu borom wax ne fa faawi ilaa abdihi maa awhaa borom bi yekkewal na jaam bala mu ko yekkewal wala nag tënkal boo xam ne kenn mënu ko firi sëñ Fall bi tam mu ngi dikk ci Kazu Rajab guddi googu loolu nag moo tax ñu di ko màggal di barkeel ci itam ci rayaan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mihraaj ñu nekk mihraaj ak sëñ Fall ni barkeel ci guddi googu yi ngir Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax guddi gi sëñ Yonent bi ko moom sëñ Fall yéen bokk waaye Yonent bi ko moom ndax ci boromam sëñ Fall man ak mayam di tax mu jaaxal man laa wax de ci téere yi ñu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw bu ñu raawee la dem Baytul Maqdis yéeg ci borom ji borom dikk fu julli fajar Makka sëñ Fall itam li ngeen fay rek ñun la wàcc Daaru Salaam loolu nag kon kooku leen la
te itam jugul des bi tax guddi gi mag ñëpp war a màggal lislaam kuy julli war nga màggal julli juróom ci la ko suñu borom jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon nag boo guddi ko moom yonent bi ko moom ko moom julli ko sëñ Fallu ko moom sëñ Fallu ko moom ci dikkam yonent bi ko moom ci dem ci boromam julli ko ci lislaam ndax lislaam kat lu ci ponk fi jigéen ay julli man xawma ko man ci guddi ga wàccoon kon nag guddi gi ñëpp ko war a màggal kon maa ngi woo ñëpp man nga màggal ngir yaaru yi nag laa ko moo tax ma ne ko màggal waaye li sama li dang fonk dëgg rek sëñ Fallu dénk ko ne fongal ma ko moo tax ma di ko def bu def bi ci barkeelu ci guddi gi maa ngi woo ñëpp rek di leen séenu ci jàmm ñi ñëw ak jàmm delloo ak jàmm may seen kër jàmm fekkaan fa jàmm fekk Tuubaa jàmm te am ci barke Tuubaa nag ndax sooñ Tuubaa wax ci guddi gi ne sural la mii ni maam amii ni foo ko amin des fiyaay loolu moo ni ku baax ka rañaan na ku ñu wóolu ko rañaan na ànd ku ñu wóolu ko muy gisee ba juri foo ko amin ni ànd ci ko ku ñu wóolu ko muy am na alburaax loolu moo di sural la mii ni maa la mii ni foo ko amin des fiyaay lenn xalaasa faxra min xena asra bi gis mi jaxara bi rafiraay xam nga téere yi itam ñuy warante naa yonent bi jëmm ji ma dem am doo am baati may dem Sëñ Tuubaa bi gis mi jaxara la wax moom bi gis mi jaxara la wax xalaasa faxra min xena asra bi gis mi jaxara bi rafiraay laq na ndam ya ci moom waxtu moo la ñaaree ak jëmm ja ci lu wër bi dem saa coono werante suñ doom wax lu ci guddi gi kon nag moom lu wax borom moo ko sant am na ñoo naan ku mel ñu baax ñu dañuy def naa moom Sëñ Tuubaa dafa ne al asra faxra min xiina asra bi gis mi jaxara def turaay lu wax ci guddi rek Kazu Rajab daal ni solal amin nii maar amin fooxal amin les fiyaay jërëjëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh